dal leen ak jàmm tabaski bii ren naka boo moytuwul moo gën a nar a soof naka ci tabaski yi nga xamante ni moom la ñu jot a dund rétention maanaam téye bi nga xamante ni téye nañ ko stock oignon nag ak déficit ñàkkum xar mi nga xamante ni moo nekk ci dëkkam rek loolu naka jaaxal nañu bëri Abdou Karim Fofana jawriñ bi nga loolu lépp lu jëm ci wàllum njënd ak njaay ñaawlu na bu baax a baax inflation maanaam yokkute njëg yi nga xamante ni moom la gaay bëgg a programme ministre Samba Ndiobène Ka di ko feelu te mu ngi admettre approvisionnement insuffisant jëm naka ci wàllum Ndakaaru ci wàllum xar naka fii ci réewum Sénégal naka yi quotidien naka dikkaat na ci gouvernement bi nga xamante ni si moo ngay employer les gros moyens maanaam naka dooleem képp nag la daal dee def ngir fexe rek tabaski boobee gaay yi mën koo jun naka fexe ba freiné rek yokkute bi nga xamante ni si gaay yi nga koy njort ne topp si naka jëm ci 10 000 tonnes boo xamante ni si ci wàllum soble naka daanu ko génne ne nag itam danañ ubbi marché bi ngir fexe rek ba sénégalais yi jëndeen prix yi nga xamante ni si moo normal bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana nee na pompiteer boobee naka lu tolloo ko 60 000 tonnes ñu ngi ko stocké ngir rek fexe rek 8500 tonnes yi nga xamante ni soxla nañ ko ci weer wu ne nag déficit jëm ci wàllum xar mi Dakar naka du contexte jëm la 1,3 milliards yoo xamante dépassé nañ ko pour permettre opération yi ñu dem rek uti ay xar naka aliment de bétail moom pensé nañ ko ngir réduire njëgu mouton yoolu waaye naka bu saa si tembe loolu taxagul xar yi moom yomb naka mais compte ay compte naka jëm ci marché boobee direct news xëy na koo fësal nee na tabaski bi naka gaañ na ñoo nga seet tàmbali naka di lëng-lëngi toon yi nag daanaka booy xool jafe-jafe moo am ci wàllum xar yi nee na déeta waaye soble seeg pompiteer bi gars yi di njort naka ñu dal di koy yokk ba mu seer lool alerte yéene kaay ne lu mu seer naka jàpp leen état bi naka dina autoriser importation boo xamante ni si dina toll ci 10 000 tonnes ci soble rek ak li nga xamante ni si moo di pompiteer ñu bàyyi pompiteer te wax rek ci réew mi quotidien mi dikkaat ci événement juin 2023 waa Pastef naka dal dinañoo joxe ab mémorandum ñoo ngay annoncé nag lu tolloo ko fanweeri doomi aadama ñàkk seen bakkan ak 157 blessés bokk na ci ñoo xamante ni si naka 15 bal ñoo leen dal dee faat manifestation yi am 25 juin naka ba saa si demee naka nee na dañ koy maintenir bàyyeeguñ ko Sonko naka livré na ay chiffres am du mal naka les complaintes de Ousmane Sonko nee na tolloo ko fanweeri doomi aadama yoo xamante ñàkk nañ seenu bakkan bi yéene kaay ne nag Macky Sall moom bu dal dee yokk ci mandat mi benn minute rek danañ ko jëlee ca palais ba di kay dug Bougane Gueye Dany ni ki démb naka moom moo nga woon ca France ngir rek amal ka li nga xamante ni si moo di tournée ndax Macky Sall mii dina bàyyi fa mu jàpp naka jàpp leen nag yéene kaay bi ab laaj la des leen samp ci jamono joojee taskasu xibaar yi di Serigne Saliou Gueye ak Pam Ndiaye moom may nañ leen aaf yor yéene kaay ne aaf ya amagul de ndax 30 doomi aadama yoo xam ne ñàkk nañ seenu bakkan 650 arrestation ak ay centaine de blessés bokk na ci mémorandum bi nga xamante ni moom la ñu xaatim gannaaw manifesté yu métti yi amoon ci réewum Sénégal naka source a naka jëkkaati Sonko nee na Sonko moomee dialogue politique bi ñu dal dee amal naka booy xool perdant bi naka moom dong la kat naka yéene kaay bi l'observateur di kat ci éligibilité naka bu Karim Wade ak Khalifa Sall yéene kaay bi ne les deux cas enfin résolus ndax modification article L28 ak alinéa 3 naka dina tax bu Khalifa Sall ak Karim Wade naka bokk ci course bi troisième mandat moom yéene kaay bi nee na gaaña dañ koy bàyyi rek ci appréciation conseil constitutionnel ndax moom moo daal dee dogal le témoin di ko feelu te naan accord modification jëm ci loi 28 naka yéene kaay bi ne dina tax naka bu Karim Wade ak Khalifa Sall mën a bokk ci atum 2024 jàppale naka loolu saa bu amee ñoom ñooñee moom ci élection présidentielle ñu dal dee dem ñooy ñaari kaay yooyu naka dinañ mën a bokk laaj baatu réew yi ngir rek fexe ba bokk ñi nga xamante ni si ñooy jiite réew mi ni ki démb naka dundaat nañu ndam naka gannaaw historique bi nga xamante ni si Sénégal da dina koy def ci kaw Brésil les Lions naka ni ki démb wane nañu njàmbarte naka marché nañu ci kaw équipe bu Brésil ñeenti bal ci ñaar la leen ak gonek Aliou Cissé dal dee dóor naka yéenekaay bi xëy na see dikkaat yéenekaay bi ne enquête ne Sénégal naka donte match bi amical la woon waaye li ñu gis démb naka dal na xel ñeenti bal ci dara la dal dee dóor équipe boobee di Brésil enquête yéenekaay xëy na see enquête lu bëri ak manière bi nga xamante ni si noonu lañ doon footballé caractère jom ak fula ak dëgg nag lañ wane démb gannaaw bi ñu amee victoire précise boobee ci kaw équipe bu Brésil bi Kalidou Koulibaly la mu wax ci naataango yi moom nee na match boobee ñu doon football ni ki démb jàppewuñ ko woon match amical match dëggantaan lañ ko jàppe woon moo tax ñu wane seen bopp ba fexe rek boo daan Brésil boobee ndam loolee stade yéenekaay nee na jour de gloire dëgg la nag ndax ndiki démb gayndee wane wan nañ beneenu xar-xaram boo xamante ni si daal na xel de ndax la ñuy def Brésil démb naka tax na bu ñëpp jàpp ne Sénégal bi le yor na équipe boo xamante ni daanaka mën naa sori ci wàllum football ñu bàyyi football bi te wax ci wàllum làmb nag ak ingérence polémique ak prise de position des VIP nee na naka si jamono ji naka booy xool politique bolu yi na maanaam naka saltel na bu baax a baax arène boobee yéenekaay bi xëy na see dikkat Boy Niang 2 ci biir yéenekaay bi naka moo ngay àddu ci bi muy tàmbali naka ci arène boobee nee na combat bu njëkk naka moo ngi ko bëree foofee ca Taïba Ndiaye fi nga xamante ni si moo di dëkk Modou Lo foofee nag la njëkk a defee jàlloore rek tey jii kay mooy gayndeek Sénégal yi ak ndam bu rëy bi ñu am ci kaw Brésil lu mu ci doon lu ne gayndee Njaay Mbara wàcc ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg